ñu won ci naaw John Wally mo nek na la ndaysan Côte Ghana Côte Ghana américain mo moy ni ki di John Wally ndaysan ko nit boy gañol lañ nek waaw waaw ci du monité ko ci magu mbay ndaysan ko ci magu mbay ma ngi ci na len digal ndaysan jazé borom ma ci am fi atta ma ngoy seen be gay étoile jazé ñom ñay ni ki di John Wally ko ñu mën ginaaw nonu Sixième vainqueur de la soirée, Miguel.
ديرو جاز بو دو بري نبدي واي دانو نا جون واي دانو كو يا مري بري بي يا دانو دانو فاين انا لا جيلا ني بري نوي دانو ني بري نوي دانو ني بري و دانو دي دي ني دي مو فكاسالو دو دانو بالله